Fata mu defoon benn vidéo di laaj ñi nga xamante ni ñi ngi koy seetaan moo xam melomaan nga wala koo xamante ni yaa ngi dund hip hop mu ni américain yi dañoo dem ba nangu ni taasu mooy nday rap mu ni nag loolu dafa bëgg ngeen dimbale ko si parce que am na ci projet boo xamante ni mu ngi koy waaj a génne mu soxla si ay idée Fata lii la wax. salaamaaleykum sama gars yi maa leen di nuyu di leen ziar di leen balu àq di leen baal di leen ñaan yàlla gudd fan ak wér tawfeex ak taysiir gars yi dama leen di defal vidéo bi pour taataan tuuti si yéen tamit seen xalaat ku ci nekk nag xeebuma benn xalaat ça parle de musique bien sûr dama seetlu ne léegi américains yi dañu xàmmee dañoo nangu ne taasu mooy ndeyu rap noonu laa ko mën a tuuree noonu laa ko mën a waxee dañoo nangu ñoom ñëpp ils viennent d'Afrique donc man je suis en train de travailler sur un projet boo tuddee xam ne noonu laa ko tuddee taasu ndeyu rap ma bëggoon am seen i idée yéen ñëpp ay connaisseurs nag laa gën a soxla ay melomaan gars yi nga xamante ni xam nañ musique bëgg nañ ko am nañ ay idées yu ñuy partager parce que ça dina ma aider encore plus si sama inspiration j'ai beaucoup avancé sur ce projet donc je demande à ce que ku ci nekk idée bu mu si am ngir yàlla mu bind ko. Dip Doundou Guiss dafa désabonné képp koo xamante ni mi ngi la doon suivre Instagram comme ni ngeen ko gisee nii mu bàyyi ci benn photo def ci Dip 15/4 bi nga xamante ni yàggoon na di ko annoncé instant bii nii Dip comme ni ngeen ko gisee nii ak 1,500,000 abonnés yi mu am amul kenn koo xamante ni instant bii nii mu ngi lay suivre moom instant bii nii moom rek la ñuy topp. 814 moom nag mu jox ñu dernière vidéo bi nag mu ciy dénoncé sunu liberté. mooy li nga xamante ni moo am Sénégal jamono ji ba ko manifester ñu jàpp la soo xoolee sax ci intro vidéo bi yaa ngi gis mi ngi wane 14 morts yi nga xamante ni ñoo deewoon ci manifestation bi mu bind seen tur di leen rendre hommage maanaam devoir la boo xam ne dañ ko war a def kenn waru koo xañ kenn nee na nag bu la xañee nga bañ a def manifestation kon bu réew mu tàkkee rek kon xamal ni yaay responsabilité bi en tout cas gars yi dem lañ ngeen seetaan vidéo bi muy vidéo bu engagé vidéo boo xamante ni message bi fort na trop pour que nit ñi am liberté pour di def manifestation.